Usmaana dencoon na boobee ñaari doomi rasuul lullahi moo tax mu am nuurayni diiwaana Cheikh Abdurahmaana dencoon soxna Aminatun taawloo ca Faatimatun jébbal ko sultaana maam Cerno Faati la bokkal nday kileere yi ndam kiley jigéenub Sëriñ Tuubaa fa rahmaana Cheikh Abdurahmaana ànd ak mbooti rahmatuhu ba denci rahmata taaw baa wuutu rahmaana Cheikh Bamba dellu ko jébbal soxna Aysatun kookaa di meenum Sëriñ Tuubaa fa rahmaana gànnaar la Bamba bindeb leetar joxoon ko Omar ne yàlla moo digle seenuk ànd diiwaana fekkoon borom saam joxoon leetar ku tudd Omar di tàggu Bamba mbirum Cheikh Abdurahmaana sëriñ bu mag bi loxoom boobee keroog la ko dal Cheikh Bamba wax na ca mbir yooyu doy na kiimaana kookaa fa taawloo sëriñ loo dal di génn këram Cheikh Abdou tudde borom saam fay na borlaana ginnaaw ga Cheikh Bamba jëm Jurbel ba wàcc këram ba woo Jolof ne ko kër ga ngoogu rahmaana waa kër ga sax nañ fa moom kem nitti at yu tofal Cheikh Bamba romb ko ñëw Tuubaa fa rahmaana Cheikh Bamba jox na ko doomam moo di Faatimatun ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaana Cheikh Bamba wuutal fa rakkam soxna Muslimatun yal nay saxoog Mustafa ak Cheikh Baara Azmaana Cheikh Abdurahmaana am baatin te laq ngërëm moo am ci Cheikh Bamba ayatin wa ridwaana moo denc bàjjen ba dencaat doom ja denc rakkam moo dondu xar baaxi Zunnuurayni Usmaana bañ naa ko Zunnuurayni ñaar la yoroon Cheikh Abdou yor ñaar ginnaaw bàjjen ya Azmaana bu leen tëkkaaleeti kenn ak Abdurahmatuna araam na ak tëkkaleem ak doomi Soodaana Cheikh Ibra Faal noon na man ab dooma doy abadan maay lamp mooy mees gi Bambaay takk Azmaana mboole muridiina buñ xàccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon nuy atte diiwaana bu Abdu xàccoon te mboolem kuy murid taxawit du tax ñu am jërëjëf ci Abdurahmaana ndëggoom ba aw na siraatal mustaqiima di wey te mus la juuyoog ndigal maa woolu rahmaana Cheikh Bamba ne ku dëggub tànkam ñu far la musal ci jahannama ki siraat doo tabbi niiraana